أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. ما أنت تشرنا أمد با يا الله دفني غنا بوما جامو وول ما تبول ما بوكال اك لين بو نوبي رافتال جيم سي سنياري ويجور وا سنج بي ليغي بو في تيغي سا نداي اك سا باي اوتي سيرين بي سيرين لوم لاي وخت بركه بابا ماك يايا ياو سا بركه باي فوكو تيك بو نانغوني سي كل نفس لوم تيكي بكان بو نيوم دوندو nga nangou ne sayyiduna muhammad deena sama papa deena sama yaay deena waye serigne bi dafa laqou fumu laqou fan la laqou setlu wolen serigne bi mi dund la am chance waye bu de amul chance ben nangou ñu ne dafa de dafa laqou lañ wax nan la ñaké chance serigne ku ñu neew kay ñaanal jéggal yalna yalla yokki leram rek lay deg xana bala dara leer ñu jéggal buñ né sayyiduna muhammad lay wax sallallahu alaihi wasallam lamu tekki sallallahu yalla ko yalla dole jéggal allah yow yalla lañ koy ñaan alayhi ti mom rasulullah wa sallam ta nga musal ko ani fu ñaan sayyiduna muhammad leer deg nga ko señ bi mom yalla yalla yokki leram lo ci tek tatas ma ci barkem bo taaso ci bark ko xam amagul ndegalal yalla bu am ndjar na ngo fo jëm tay gis na luma metti da nga taxaw ci jakka julli ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba pare sukk ci bammel di ñaan sa soxla ki nga xamne ya ko yew ba mu deugar gasal ko bammel dugal sul sukkat fa di ñaan sa soxla koy ñaan yow olu nga ñaan lako dedet tok fa di ñaan soxla koy ñaan ben nga dekk sa loxo bammel di wax ak ko xamne du la tontu bu la tontu won leg nga fex baay say dal daw bu yëngalon loxo ci bammel ngëp milliard la ko jox da ko jël ana yalla kamini ñi wacce ci dajji amna luñ ko gëna dal sama xel ndax waccetuñ ko xaaliss lañuy wacce legi bu ñu demee bay waxaale kaamin ani kaamin seet lul ñu koy waxaale kan moo wér xamul tax duñ wér da ngaa waxaale da ngaa fayeeku boo fayeeko nga lekk te fekk ñaan gi nanguwul foo jëm nga dem jël ko jox ko sa njaboot ñu lekk foo jëm seetlu nga leen Sénégal jullit ñi rek a feebar ci fànn yëpp ndoxu cité ngi nii ani njaago bu ko jàmbat gis nga ko gis nga chrétien bu la ko jàmbat xam nga lu ko waral ñun lu ñuy wax ci julli iyaaka wa iyaaka ñun waxuñu dëgg njaago bi chrétien moom la firi dem di ko jëfe ñun ci buntu lamiñ bi la yam ñun bu neexee ñu ne sëriñ bi la bu naqaree ñu ne cay yàlla ani ani yàlla doo ko gis ñoom bu neexee ñu delloo yàlla bu naqaree ñu delloo yàlla ñun lu baax lu ne sëriñ bi la lu bon lu ne ñu ne ndogal yàlla ma jox la leen est ce que xam nga ne Sénégal bi maam Abdoul Aziz da baax génne àdduna ak tey est ce que xam nga ne Sénégal dañuy lakk néew tiyaan gi dañuy lakk néew nit day dee ñu sàng-sàng tëral julle di la yor bàmmeel yàlla na ko sëriñ bi teeru waaw bu dee sëriñ baa nga sawara nag koo xam ne dañ koo jomba ñaanala njéggal dañ koo jomba ñaanal njéggal fii amul kenn ku amul benn sëriñ buñ fii ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko yàlla na yàlla yokki leeram te sayiduna mahamad ba tey njéggal lañ koy ñaanal ku dee ñu ne ma nga aljanna foo ko teg te sayiduna muhammad dugagul aljanna
ñepp nga bari sax di xaar yow ko ne señ ba nga bir aljana foko te yeseri ci tam damay gis ne buñu génné aduna bi kenn du dégg ñu naan mirage nañ leen ak yoy motax nga ba bari nga ne señ ba nga bir aljana foko te ku ñu mirage gul ni kañ ngay tali ha ya ngi ni tok suma saagan day do xex waye buma saaga señ bi nga xaru li la so laap na ci man julna ngir yalla kenn ma faale waay sol jess ne gar auto karina ani soppe señ bi nga mi ñoo def ci taxaw di sentu pay bi yalla nga de ñuy duggal bamel yalla ko señ bi teeru ox fu mu ne deggoguma ci senegal nit di sul neew ne yalla nako yonent bi teeru señ bi rek mo teeru sayyiduna muhammad amatu fi yon senegal dañ ne 95% musulman au senegal ñi ngi julli jang alquran wazifa lazim gam magal te julli ñi rek a febar wara opté yëpp julli ñi rek a wone bo de ñu ne yóbbu leen tiwaan yóbbu leen touba kuñ fasul aljana nga jëm fu ko yàlla wax fan la ko yàlla wax toog fii naan sëñ baa nga biir aljana lan moo ci wóor lan moo la ci wóor man li may sàkku jaamu yàlla yi ku sukko ci sa xabru sëriñ wala boo julleetee ñaanal la sa sëriñ jéggal ak yërmande loolu lay sekku sàkku bépp jullit boo dee ñaanal say néew boole ci say boole ci say sëriñ ndax gannaaw nangu nga ne sayduna muhammad dee na ba nga naan allahuma salli ala sayduna muhammad ba nga naan sallallahu alayhi wa sallam nangu nga ne papa dee na yaay dee na waaye sëriñ bi dafa làqu fu mu làqu fan la làqu man mii toog nag duma jël sama ñaar fukk sama ndékki matul ma jël ko dem di ko jox sëriñ bi jéggi papa ak yaay jël jox ko sëriñ bi mu jël lekk bëgg maa jiitu aljanna xel nangu na ko te yàlla ne bala nga maa indi yàlla ne bala nga maa jox na fekk ndeyg bàyyi suur léegi nag su jubee ci yàlla bu da ngeen suñu mat la ngeen baal ñu xaq salaamaaleykum wa rahmatullah.